ndeysaan 8e combat de la soirée Albarka Kairé ak ki nga xamante ne bii mooy Kaw Gourdin combat la boo xamante ne ñoom ñaar ñoo xas-xas loo di combat boo xamante ne bii di ci gis xeex gi si bëre ndax ñaari mbëri ñoo ko laaj ndeysaan Albarka Kairé moom lañ jàkkaaroo wala moo ngemu lu xonq li ngemu lu weex li Kaw Gourdin moo féete à droite daw nañ jàppante génnaan na ñoom ñaar ndeysaan Kaw Gourdin Albarka Kairé Kaw Gourdin Albarka Kairé Kaw Gourdin numéro 2 la nag ndeysaan Albarka Kairé moo féete à gauche attention da koy daan attention xale yaa ngi bëre Kaw alaka door ba Kaawul attention da koy daan daan na ko xale baa ngi ni daa mën a bëre Albarka daan na Kaw Gourdin jël bu rëy daan na ko jël bu rëy ndeysaan Kaw Gourdin daan na Albarka Kairé jël bu rëy Idaly ziar naa la. waaw maa ngi lay ziar bu baax Birahim di nuyu sa caméraman di wax ne ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di ñaanal Baye Djili Mbacke borom léegi-léegi mu yàgg fi di wér di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène di ko ñaanal Baye Djili di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène di ñaan Sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi loolu te wér di nuyu sama mbokk Bawol yëpp fépp Bawol nekk rek di wax ne am naa kontaan ci ñoom daal gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp am nañ mbégte lool ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal Birahim tey lu yëg-yëg bi tey nga woote àdduna wi si la tey ci làmb ji waaw yëg-yëg bi rek mooy lépp rek sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen waaw fu ma nekk ñoo nekk sama ginnaaw di ma ñaanal di ma dooleel mais nag wax dëgg yàlla Baye Djili Mbacke jàpp na ci bu baax a baax jàpp na ci biir jàpp ci biti borom léegi-léegi maa ngi koy sant bu baax di wax Mbacke gis nañ ñaani gis nañ lépp waaw bor sa rendez-vous kañ la waaw le 26 juin lañuy dem Iba Mar Diop diggante Koña ak Ronaldinho mooy deuxième journée tournoi bi inshallah ñu ñuy wax nag nan ñu ñaanal ay ndaw lan am na li ñu bëgg nag maam ka jom moo koy laaj ak fulla daal jaajëf grand combat journée Idaly ñi ngi diggante Mbaye Tine Junior di Orka ak Dab Daan arbitre sifflé na Dab Daan moo ngemb lu vert li Mbaye Tine Junior moo ngemb daw nañ jàppante ñoom ñaar round d'observation amul Dab Daan jàpp na ko Mbaye Tine a ngi rasu Mbaye Tine Junior a ngi rasu mi ngi koy dajale Dab Daan a ngi door daa bëgg mu sigi Dab Daan bal na ko Mbaye Tine Junior Dab Daan Mbaye Tine ndeysaan ni ngay bëre est-ce que baax na bu la fàqatee ba doo ñëw Dab Daan a ngi bëre Mbaye Tine Junior Dab Daan Mbaye Tine moo ngemb lu weex li am lu ñuul li Dab Daan moo ngemb lu vert li ñu ngi bëre ñoom ñaar Dab Daan Mbaye Tine di grand combat bi journée Idaly ñi ngi production waaye di fàttali gars yi rek combat yi neex a neex am na solo yu am solo moo fi jàll sànq diggante Yankaw Junior bu tudd Bakar Sarr ak Thiat Daouda Fall bàyyi ko école de lutte Balla Gaye Thiat Daouda Fall moo am ndam ci kawam te jël borom saala yàlla wala yàlla diggante mag réparé moo am ndam ci kawam Hercule bu Parcelles mook Dofu Diaz attention Songole Hercule moo am ndam ci kaw Dofu Diaz ndeysaan Wassintor Bébé Sagou Wassintor moo am ndam ci kawam attention ñaari xale yaa ngi bëre diggante Dab Daan ak Mbaye Tine Junior Dab Daan nag nee na daa changé turam nee na Wally Seck la tudd léegi bu ko kenn wooyee Dab Daan ndeysaan Dab Daan moo ngemb lu vert li moo ñu woon ginnaaw attention faaxal na ko Mbaye Tine faaxal na ko Mbaye Tine faaxal na ko jugaat nañ dañuy jugaat ndeysaan xale yaa ngi bëre
xale yaa ngi bëre ndeysaan Mbaye Tine Dab Daan xale yaa ngi bëre attention Dab Daan ko jéem a dajale attention wéyal na ko da koy daan wala du ko daan xale yaa ngi bëre ñoom ñaar xale yaa ngi bëre déggal Mbaye Loum ak Momo Ngom ndeysaan Momo Ngom mooy tëgg Mbaye Loum mooy way Dab Daan mooy bëre ak Mbaye Tine Junior ndeysaan fii la xewe ci arène nationale journée idéale ñi ngi ñëngu production di première journée ñu gis xale yi mbooloo tey xale yi macha allah waaye combat bi ci biir géew bi mooy grand combat bi moo tax soirée bi attention faax na ko da koy daan daan na ko Dab Daan daan na ko ba toog ci kawam Dab Daan daan na ko ba toog ci kawam daan na ko nee na daa mën a bëre moom Dab Daan nee na daa mën a bëre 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 ndeysaan daan na ko jël ba rëy waaye Mbaye Tine Junior ndeysaan nangul jug ba daanu da ngay wéet nangul jug ndeysaan jël bi da koo bett wala da koo metti mu tax mu siisu nangul jug ndeysaan jël bi rëy na jël bi rëy na da daana ngi noonu ndeysaan gaay dar nañ ko nee na daa mën a bëre dañ ko bàyyi xel nee na daa am technique ndeysaan